Leçon numéro 18 Masalikul Jinaan. Fa kullu wirdin wépp wirdu wune yuridul murida dina ñoddi yóbbu taaliba na ca wirdu wa li hadaratillahi ba ca peyi yàlla yu kowe ya walan yahida ba dootut jeng sawaun moo xam nag intama wirdu wa dafa askano ilal jilani ca Abdul Qadir Jaylani aw intama mba wirdu wa askano li Ahmadi Tijani ca wirdu Cheikh Ahmad Tijan aw li siwahuma mba wirdu wa askano ca yeneen waliyu yudut yaari waliyu yooyu ma tudd minal aqtaabi te bokk ca tànneef yu ko we ragal yàlla amab cir fa yàlla mboolem ku topp seeni wird da lay yóbbu ba ca peyi yàlla yu ko we ya Sëriñ Tuubaa maandu mu joxo ñépp tagg leen gërëm leen bàkk leen fa yàlla Sëriñ Tuubaa nee na wirdi yépp am njariñ is ngir kulluhum ñoom ñépp ala sawaabi nekk nañu ci ak njub xat an ci lu dog fa kulluhum kenn ku nekk ci ñoom la mu nekke yedduhool muridina da cey woo ay taalibeem ila taahati rabbil arsi ci ñu jëm ci ak topp yàlla mi borom aras wirdu wune sëriñab wirdu ba jiite wirdu wa day ñoddi njaboot ga rek ci ñu topp yàlla mi borom aras ay suma jàlla foofi wirdu wa mën a yëkkatikoo ci kaw suuf wirdu woowa jàppal ne bil istiqaamati nekk na ci ak jub kon yow waaju baax fala tasxar bul xeeb ahad wenn wird minhum ca wird yooye nga xam ne ñooy wird yi nekk ci diine wala tunkir bul weddi alayhimu ca gaa yu baax yooye yore wird yooye abat ba faw ndax wird wa asluhoo cosaanam al wahyu mi ngi bàyyikoo ci wahyu aw ilhaamu mbaamu bàyyikoo ci ilham muy gént yu leer yoo xam ne day am bu bëddi waaja set te doo ca fàtte dara daanaka mi ngi mel ni rek sunu boroom moo lay won ji la leeralal moom ilham gént gu leer lay doon mu ne wird nag ca wahyu lay bàyyi ko mbaa ca ilham yaqusuhoo sunu borom dina ko jagleel assalaamu sunu borom moomee du jàmm dina jagleel wird bi ahlihi ci ay nitam maanaam wird yàlla moo koy jagleel niti yàlla ya in kaana bu dee nekk na nag wahyan bàyyi ko ci wahyu fa huwa wahyu moom li nabi ñeel na ab yonent lépp lu tudd wahyu bàyyi ko fa sunu boroom ci bi yonent la jëm wahyu moomee nag mën na ko yónni malaaka ma ñëw wax ak yonent ba malaika aw kaana mbaa mu nekk nag ilhaman di ilham bu dee ilham na nag falil wali ñeel na waliyu ya bisaatuhoo laltaayam moom wird ma ngay sës rëkk kitaabuhoo ca téereb yàlla ba nga xam ne al munazzalu mooy téere ba yàlla wàcc wird woo gis
baat ya ca ne da nga cey gis mu doon baati alquran mbaa saari alquran mu farixan téere boobu yàlla wàcce te mooy teqale dëgg ak neen wirdu woo gis fala wéeru wal azaru ak hadis yoo xam ne al muzalzalu danoo càllalaw jëm ca waxi yonent ba jëm ca alquran wirdu woo gis foofa la càllalawoo ca hadis ca alquran kullu waliyin bépp waliyu bu ne soo tasabubin boroom ak jafandu la bisay liman ci mbiccak ka nga xam ne al aq yàlla mi aji dëgg arsaluhu moo ko yónni al ahad tey kenn abat ba faw bépp waliyu ma nga jafandu ca mbiccam kaalam rasulullahi te wirdu woo dégg ma nga jóge ca waliyu moomee mbaa ca yonentu moomee ginnaaw yonent bi nag wirdu ya mu joxe wirdu woo déggati ma nga jóge ca waliyu yooyee te waliyu ya ña nga jafandu ca mbiccam kaalam rasulullahi fama la nga xam ne ya fi dikk na muhjizatan nabi di muhjiza ca yonent loole ya joosu dagan na fi kiramatil wali ci mu doon kiramay waliyu kiramatul awliyahi kéemtaan ya ngay gis ca yonent mu doon muhjiza bu dee ca waliyu kirama lay doon waaye du doon muhjiza waaye yonent moom lay feeñ ca moom muhjiza la kiraama ya ngeen di gis nag wali yu di ko feeñal loola moom kiraama la tuddul muhjiza boo gisee nag wali yu war a am tayit mu mën a am kiraama yooya ndax li andoona na ko moom wali yu war rissuhoo mooy kuutaayal yonent fal anbiya uya yonent ya nag hujjaju rabbina ñooy lay sunu boroom ndax ëllëg ku jëfewul ndigal ba nar a dem sawara dootoo am aw lay ndax sunu boroom di la ne yónnee woon na ab yonent ci yow loola mooy layu sunu boroom digganteem ak yow mi dëgër bopp alal xalqi di lay wu leer nag jëm ci mbindeefi xiyan na nga wattu loolu yow mi jàng xam-xam te xam ne kenn du am lay ne yàlla yëguma ko woon ndax yonent yi ñooy lay sunu boroom wal awliya waliya nag adilatun ay tegtal lañu tasaxiixi yu wér peng li diini ñeel diine yàlla ji wa siddiqi ak dëggu gi diine yàlla ji dëggu saxiixi ak wér gi diine yàlla ji wér ndax bu diine yàlla ji wérutoon dëgguwul woon du mën a meññal waliyu te waliyu wu teg tànkam fi yàlla bëgg ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxe bàyyi yàlla bañ yépp te ne ci yàlla bëgg yépp mooy jural jëmm léeg-léeg mu dem ba doon waliyu dëggu gi diine tax nekkoon lool du mën a nekk waliyu nag mooy dem ba am cër fa yàlla boo xam ne ñëpp dinañ joxoñ jëmm ja xam ne kii boo boolee kéemtaan yii di feeñ ci moom lépp di nga xam ne kii nitu yàlla la fa anbiyaahu yonente yàlla yi nag taxalaa yàlla mi aju kowe usimoo sunu borom da leen a ñoŋal wal awliya wali yooyu sunu borom yi nag uffisoo sunu borom da leen a wot wa kurimoo te sunu borom da leen a teral wastaraka sunu borom dina boole fi ismati rahmani ca ñoŋal ak sunu borom ga nag
dina leen ca boole ñongal kama nasa nii la yaxab mbind ma dikke bi jëm ci mbir moomu jóge ca ka nga xam ne sawul irfaani ñooy woroom ak xam lakinama waaye ismatul anbiyaahi ñoŋ nga nekk ca ab yonent waajibatun aji war la bi ak sin safaanab loolu nag moo am lil awliyaa ñel walluye ñag yàlla deful ca ñoom ñoŋ googa waaye nag yàlla def na ci ñoom ak wottu waaye bu dee ab yonent yàlla da ko ñoŋal walluyu nag léeg-léeg nitu kese këréel koy jafe-jafe sonal ko teg ko ay diis ak i mitit ak i coono waaye yooyee buñ ko fexee teg ab yonent nag yàlla moo koy ñoŋal ba loola du mun a yëgsi